nit ki dina am tawhid nag pakastanu naam nit ki mun na am tawhid ba pare def lenn ci mooy yàlla yi waaye néew na nag mu àgg ci alkabair néew na mu nekk mooy yàlla yu màgg yi néew na mu yegg fa bu fa yeggee itam du doon shirk xëj na mu doon leneen sàcca ki njaaloo ki nangam loolu moom mun na ne parce que loolu kabair la mais nekkul shirk kon loolu sew bi fa ne bàkkaar lu mu màgg bu nekkul shirk du màbbu jëf lu mu rëy te du shirk du màbbu jëf ji moom mu nga fa waaye bu shirk ñëwee rek màbb na ko xoolal benn shirk bu ndaw boo xam ne day màbbu jëf mooy njistal parce jëf ja yàqu na waaye ci jëf jamu njistal la yem mais bu dee beneen shirk akbar lu mu mos a def ba mu yegg ci shirk bi jëf ji yàqu na yàlla adresse na même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko même yow muccoo ci boo shirkoon ma màbb ca jëf la in asrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna ku muy adressé Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax dina bokkaale laakalla kon ku moo wax ji ñun ndax bu ñu joxoñee sa kilifa yow la bu ñu joxoñee sa kilifa yow la naam na nga xam ne yow la ñu wax de parce que day yegg si ci yow loolu taxoon borom bi subhanahu wa taala mu ne moytu leen buur ndaxte buur bu ñëwee kilifa ya lay doyadal naam lan la ñuy def aizzata ahliha azilla kadhalika yafalun ña nga yaakaaroon ne dara la ñu na nga ñooñu lay soofantal doyadal leen yow moom du wax ci say mbir parce que yow jàpp na ne yow aji toppe nga gannaaw yow aji toppe nga nag mu toroxal ka nga toppoon kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax nit ki bu ci bàyyee xel rek borom bi subhanahu wa taala dina ko sàmm aar ko lu mel ni al imam ibnu rajab ci shara hadis bi ak téeréem ibnul qayyim bi mu tuddee jaamiul ulum wal hikam mu ne wa huwa al hadis thani wal arbaun xëj na mu ngi ci junjoon arbauna hadisan lin nawawi mu ne moo doon hadisu ñaar yaani ñeen fukk ak ñaar mu ne wa min asbaabil maghfirati at tawhid mu ne sabab yi tax yàlla jéggal la mooy wéetal ko te mu wér te loolu itam tawhid boobu wa huwa sababul a'zam mooy sabab bi gën a màgg pour nga am njéggalum borom bi subhanahu wa taala mu ne faman faqadahu faqada al maghfira kon ku ñàkk pas-pas bu wér mu ne na yëg ne ñàkk na njéggal wa man jaa bihi faqad ata bi a'zami asbaabi al maghfira kon ku fexe ba pas-pasam wér mu ne am nga sabab bi gën a màgg ci sabab yii tax yàlla jéggal la moo tax borom bi subhanahu wa taala mu ne la ci suratu nisa inna allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha mu feddli ko ne yàlla du jéggal mukk ku deewee bokkaale waaye dina jéggal nag lépp lu dul bokkaale ci ku ko sopp ah gis nga wax na ko léegi ci hadis bi ku ñëw indi suuf ba mu fees ay bàkkaar te bokkaale nekku ca mu jéggal la kon loolu mooy wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha lépp luy bokkaale kon bàkkaar yooyu suñ ca fekkoon bokkaale laa yughfar loolu la yàlla wax fi ku deew ak bokkaale en tout cas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci yu baree bari hatta shirkun asghar yonent bi moytuloo na ko mooy bàkkaar bu ndaw
mooy takk gàllaaj ñépp dëppoo nañ ne bàkkaar bu ndaw la loolu la boroom xam-xam yi wax bàkkaar bu ndaw waaye ñeneen ñi ne boo moytul mu doon bu mag bu fekkee ne takk na ko xolam bi ne ca mu jàpp ne bu amee moom la bu muccee moom la kooku shirkun akbar bu fekkee nag daa jàpp ne sabab la rek min al asbaab moom noonu lay ñaanee yàlla kooku shirkun asgar te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku sukuraat ba faatu ñu tekki ci yow gàllaaj laa yuflih abadan mu ne kooku du texe kon li ko teree texe mooy lan maata ala shirkin asgar dafa deewaalee bàkkaar bu ndaw kon bàkkaar duñ ko xeeb kon tawhiid nañ ko fedd li ndaxte li tax ñu yónni yonent li tax ñu wàccee téere li tax ñu daganal reyante yaa axi loolu du caaxaan de loolu mooy tawhiid kon képp ku faatu yóbbaale tawhiid mën naa texe képp ku faatu yóbbaale ay bàkkaar yu bari lool te mu amoon tawhiid munees na koo jéggal kon jaam bi lii tax mu texe wéetal yàlla sellal ay jaamam jox ko yàlla loolooy tax mu texe bu ko defee rek def na charte bii tax yàlla jéggal ko def na charte bi tax mu yeyoo jéggal moo xam nag na góorgóorlu mu nekk ci làmmiñam sax ci xolam rawatina buy génn àdduna na sax ci làmmiñam mu góorgóorlu liy mujj ci làmmiñam di kalimatu tawhid laa ilaha illa allah mu góorgóorlu itam loolu sax ci biir xolam loolu bu ko defee rek texe na loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci dee bi duuni charte lu àndul ak sax charte man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illa allah daxala aljanna axir mu ne ki nga xam ne daa sukuraat li mu mujj a wax mooy kàddu googu day tàbbi aljanna sans condition ndaxte foofu mooy mujjantal foofu moom te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nañu moytu même foofu seytaane danay topp même foofu seytaane dalay topp sayatinul ins wa sawatinul jin Abu Talib lan moo ko xañ mu faatoo ak kalimatu tawhid sayatinul ins muy kan muy Abu Jahl naam atasba'u an diinil aba yeneen sàlla sa waxal benn kaddu rek laa soxla boo ko waxee rek sa mbir jeex na nga bàyyi ma la yàlla benn kaddu mu ragal ne dina ko wax mu ne ko waaw yow nag dangaa bëgg a caali dangaa bëgg a génn ci sa diine maam yi li mu mujj a wax ala diinil aba wa maata kaafiran hakaza Ahmad ibn Hanbal ci misaal yu boroom xam-xam yi wax te xamee nañ ko imaam ahlu sunna lañ koy woowee tawhidam bu dëgër téye ci alquran téye ci sunna waaye ba mu sukuraatee ñuy wax laa ilaha illa allah ñu wax ko doomam mu ne leen laa baadu ñu xam waxal laa ilaha illa allah mu ne déedéet ba mu ximmale ko ñu ne ko ñun tiit nañu de ñun wax nañ ne laa ilaha illa allah nga yi wax ne doo ko wax mu ne waxeewuma leen du yéen laay wax de gisu leen seytaane mu ngi jonkon di matt ay baroma naan futtani yaa ahmadu muy matt ay baroma naan ahmad da may rëcc nii rek ahmad danga maa nar a rëcc ma koy wax ne déedéet rëccaguma la hatta amuuta ala